Sénégal maa ngi siyaare ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Démb nag ka nekk gis naa sortie bi nga xamante ne famille Cheikh Bara Ndiaye def nañ ko. Dama gis ne nag nit ñi peut-être dañ ko bàyyiwu xel waaye presse bi ko jël bëriwul waaye ñun nag dinañ ko gën a yaatal. Bu ñu déggee nag ñoom lu ñu waxee Cheikh Bara sonn na lool, vraiment sonn na trop. ñun de liñ man mooy dikk ñaanal yàlla gën ko may kantan, incha allah yàlla gën ko may kantan ba mu tane ak jàmm, te incha allah gëm naa ne dina jëlaat force ba soobee suñu borom. maa ngi dégg nag lu jëm si grève de faim bi. Bon, man day li ma gënaloon mooy mu arrêté ko, ndax moom ji sa jëmm yow Cheikh Bara ñi la soxla dañoo bëri, macha allah ñi la soxla dañoo bëri. lii nag li nga xamante ne moo dal sa kaw nañ jàpp ne nattu la rek, te léegi mu jeex. metti na nag waaye wallahi léegi mu jeex tàkk. donc man Mbaye Mandaw mi nga xamante ne sa soppe laa, xëj na vidéo bi mën naa am sa mbokk jot ko wala yow nga jot ko rek, di la ñaan rek nga bàyyi lii bi grève de faim bi, parce que si jëmm ñi ko soxla daa bëri, macha allah. li nga xamante ne nag moo dal sa kaw leen jàpp ne bientôt léegi mu jeex. wallahi azim bay jeex na, te yàlla rek moo fi ne, te yàlla dëgg la bëgg, te yàlla dina tranché incha allah, yàlla dina àtte léegi billaahi yàggatul.